waaw maa ngi lay fay lii Cheikh Ibrahima képp a ko waral ak Serigne Touba waaye Serigne Cheikh Khadim dafa tege ci yoon dafa xam boppam xam li mu doon boo xamul sa bopp xamoo sa la nga doon da ngay féetalu ci àll bi Serigne Cheikh Khadim dafa xam boppam xam li mu doon xam li mu war a def xam ni Cheikh Ibrahima kenn la mu liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima mbooloo mii nga gis ak mataar yi ko dar Cheikh Ibrahima képp a tax nu dar ko waaye du wane boppam Cheikh Ibrahima rek lay wane. loolu tey jii sama xel dafa dem ci ñaari guddi yi Ndakaaru yi. yàlla fay na sëriñ bi waaye takkusaanam sayam gi fay na ko ñaari guddi yi Ndakaaru yi ak lu mu miti tey bi sëñ Cheikh Khadim jubtee ci stadium bi mataar yi escorté ko Baye Fall yi faq yoonu murit faq te lu mu def ci ndigalal sëñ xalifa général Baye Fall la ko def wax lu mu def ci ndigalal Cheikh Amadou Mountakha la ko def yàlla na yàlla fayal lu ko as gor la kenn la ci kër Cheikh Rafal waaw ñëw na misi bi Coumba Fall ma ñu boole Fara du Ndiaye dem boole koog bakkan ca Gille boole koog laa teen teg boole koog ma nga neex jàmm Ndiaye boole koog suusu kaani xëy kere ma xëy Cheikh Ibrahima Fall Madou Fall Rokhaya Mbéjin Madou Fall maa sigi ak maa joojo kuli Coumba ak daaw yande ni nga diggante baaraar Cheikh Rafal sa maam moo tëral at sigal Cheikh Rafal sa maam moo ñime may leen ko dañ koy wan bàyyi leen ko nag léegi dañ koy wan liggéey bi. xaritu Cheikh Ibrahima Fall yi tàmbalee fii sëñ Aliou Fall borom Mboor moom lañu indi pour jaar ak sa diggante ak sëñ Mortala ak sëñ Khadim Fall ak yooyu yëpp Fall xam nga ni tege ci yoon a baax de lii nga am Cheikh Fall la ko jox de ñu ngi jàngale diplomatie maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu ko dundee ni mu ko jàngalee ak liñ ci war a tege ci yoon mooy dëgg lii mu ngi doon maam Cheikh Ibrahima Fall mu doone woon kuy boole kër Serigne Touba ci fànn yëpp ba ci xew-xew yi fi mës a am ci crise Mbàkke Bawol beeg yëpp moom aji boole la woon aji ku daan dajale mbokk mi la bii ñu ngi ciy jàngale naan li naan masla ak ku la jikkoon soof ni ñu ko daan defek tubaab yi ba tubaab yi naw ko ci ay jikko négociateur boobu mu doon ñu ngi koy jàngale fii ak ñun taalibe lan lañ ko ci war a royee fii ñu ngi ciy jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall en tant que pétition maam Cheikh Ibrahima Fall fes ci murit yi ñu ñëw di liggéey si ci dëkk taax yi ñu teewul ñu doon murit bu ñu doon te dara soppeeku seen taalibe lii nag mooy archive ñu góoru maa ñu am solo yooyu nga xamante ni moo nekk ni mën na leen nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall ci fan yi ak teelu daaru bayre bi ba mu ko bëttee kii nag ak sant yàlla rek dañu defoon leen sëñ bi lii mooy archive yi fi jaaroon ci màggalu premier mai bi nga xam ne cosaan gi fa mu jóge woon mooy fii parcelle ak yu bëri dugal nañ ko ci ak ndigal général yi ñu ci jot a am yëpp ñëpp rek dugal nañ ko ci lii bokk ci document yu Doudou Mané Diouf yi ñu joxoon tamit yii yëpp ba léegi ci la yii bokk ci archive lamp leeral yi nga xamante ne am na solo yi ñu doon jàllale ci diggante kër sëñ Mortala ak lépp lu ko laal rek jëm sëñ Mortala ak sëñ Aziz ak ñoom sëñ Khadim Fall ak ñëpp lii it ba léegi ñu ngi ci archive yi nga ma yónnee woon yu am solo yooyu waaw waaw alhamdulilah leeral na lu am solo kay leer na am solo lii it ñu ngi wax maam Cheikh Ibrahima Fall en tant que propagateur du mouridisme ni mu tasaare yoonu murid ci biir taax yi ak fi mu yoonu murid jóge woon fii maam Cheikh Ibrahima Fall niñ ko war a royee ci wàllu développement fii sëñ bi damay bëgg nga may ma tuuti ma woo Aziz moo am lu moo présenté la ko Aziz Fall magasin bi ñu def waaw am na ci version yu mag yi bu ndaw waaw waaye thème général yi mooy lii ñu traité fii mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Fall nan la jëlee liggéey def ko xidma loolu Sëñ Touba di jàngale ci liggéey jaamu yàlla la nan la ko dundee ak lan lañ ci war a roy ñaareel bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall entrepreneur bu ne nan la ko mën a royee Doudou Mané Diouf def na fi tey waxtaan bu am solo ak sëñ professeur Bassirou Lo waaw ñoom jaar nañ fi def seen solo
ak maam Serap Fall wàllu économie nan la ko dundee ak nan lañ ko war a lañ ci jàngatee ci jamono ci Sénégal bi nga xamante ne ku ne nga proposé ay solution moom mu yor lu dox ba noppi nan lañ ko war a jëlee bu ñun murit ci jëriñoo ko leneen li mooy maam Cheikh liggéey nan la doonee jaamu yàlla ci njàngalem Sëñ Touba nga xam ne du ay waxi kese waaw yeneen li archive u cant yi 1er mai depuis 2000 ñu indi nañ ko fi lii yëpp dañ ko liwoon sëñ bi sëñ bi lañ ko joxoon jërëjëf sëñ Abdou sant bu baax yii nag archive yi la ba léegi ñu ngi ciy nekk archive u cant yi CRD yeeg yëpp waa diaspora bi ni ñu koy dundalee autorité yi ñëpp nañ ko yëpp daal indi nañ ko ak yi mandal ko ndigal delluwaay ga waaw lépp yow sa mbir yëpp dañ ko delloo ci Cheikh Ibrahima Fall te muy dëgg nag waaw Fall lépp lii nag moom lañ doon def jàngatu daaw bi njëbbal lañ fiy jàngale njëbbal ne du wexi caaxaan tarixa bu fi mus a ñëw wàllu ngiru su tasawuf yëpp ci njëbbal la seen lépp nekk ba ci yoonu murit ñu ci jàngale ne taalibe bi lan mooy njëbbal ak bu ko defee lan moo ko war bu ko defee ba noppi man taxawaay la war a am diggante moo ak sëriñam yii ñu ngi ciy jàngale yoonu murit ni mu dajalee yoon yi jëm ci yàlla yëpp ni ko yoonu murit dajalee ñu ngi ko delluwaat ci mbindum sëñ bi ak jàngaleem Cheikh Ibrahima Fall loolu daal moo newoon liggéey bi ñu ñaan sax ñaanal gis nañ taxawaay bi rafet na lool taxawaay bi rafet na sant nañ bu baax ñoo ngi ñaan yàlla ak Serigne Touba ak maam Cheikh bi mi ngeen di liggéey mu defal leen pajug aajo mbir mu jub ak aajo ju faju ci barke maam Cheikh bi fa sant nañ bu baax a baax sant nañ Abdou Aziz min jiital sañ Latir seen taxawaay yéen waa exposé bi sant nañ leen bu baax a baax jërëjëf jërëjëf Diouf. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha